dana leen taxaw aar leen muccal leen làq leen fa yàq dul dem ci barke Cheikh Abdoulaye Yakhine liggéeyam bi ni ngeen ko tàmbalee yàlla ngeen ko yeggale ci barke Rasulullah te lu ngeen ci man na ngeen ko ci def suñu liggéeyu yàlla la ak Cheikh Abdoulaye Yakhine ñoom ñaar dañuy fay bor ñëwuñu bor dañu ko mën a fay Yakhine ni ci waay ñaq rek man la maa waa ni dina fekk bar sax billaahi wallahi taala lu ci waay def yàquwul ndax liggéey na lu ko jar jaar na fu metti waaye lépp muñ na ko ngi jëmmi saaba yi rek yàlla indi ko ci seeni loxo mu ànd ak ñoom ba mu rafet lool saaba yëpp làqu tey waaye seenu njaboot lu seen baay doon def ak seeni waajur ñu nga ca lu raw loola ndax song nañu liggéey bi def nañ ñu ngi ciy def seen doole ak seen alal ak seen paste bu mat set rafetal nañu kon yàlla miy fay tey saafara yàlla leen ko defal ci barke Rasulullah. rakkam ji toog mooy caatu Cheikh Abdoulaye Yakhine ñu bari dañ koy laajte man damay dox nu naan ma Cheikh Abdoulaye Yakhine ndax dese na ay leer ma ni leen dese na ay leer waaye nan leen ñaanal leer yi nu am ñu yàgg fi lool te wér te moom lañ leen di ñaanal Aïdara Chérif tey fii nga ñëw toog sa ëtt bii nga ñëw toog day sa ëtt ñaari yoon. salaamaaleykum mbokki Sénégal salaamaaleykum mbokk àdduna bi danoo ñëw nag tey fii si kër gu mag kër gu màgg kër gu ñëpp xam muy këru Cheikh Abdoulaye Yakhine ñu ñëw si kër sunu xalifa sunu xarit nekk fi liggéey bu am solo àdduna yëpp di ko sagoo tey mu doonoon sunu sag di soxna Salman Aïdara di rakk si soxna Maguette Abdou nekkoon rakk si soxna Saybatu rakkam ji toog mooy caatu Cheikh Abdoulaye Yakhine ñu bari dañ koy laajte man damay dox nu naan ma Cheikh Abdoulaye Yakhine ndax dese na ay leer ma ni leen dese na ay leer waaye nan leen ñaanal leer yi nu am ñu yàgg fi lool te wér te moom lañ leen di ñaanal Aïdara Chérif tey fii nga ñëw toog sa ëtt bii nga ñëw toog day sa ëtt ñaari yoon ndax day ëtt ba sa mag nekkee waaye day ëtt tey ba sa mag demee bàyyiwoo kër gi mu wét yaa ngi ko taxaw ànd ak sa rakk ju baax ji di soxna Tikam Njaay nga xam ne àdduna wërngal këpp ku mu sa xam soxna Salman soo wëlbatikoo koy jàkkaar lool soxna Tikam ñu soxna Salman mu sa def si àdduna balaa soxna Salman a def dara soxna Tikam Njaay mii mooy njëkk a jël kàddu soxna si am fu mu ko tegoon lool waaye li ma gën a neex tey fi mu jëlaat yaayam ji tegaat ko fi yéen da ngeen di daw sama yaram da ngeen di daw yaramu àdduna yal na leen fi yàlla bàyyi te yàgg fi te wér fii nag tey nag dañoo ñëwoon soxna si dafa ñëwoon doon ziar liggéey bi nga xam ni moo am si kër waajuram di kër gu mag gi nga xam ne mooy kër Sëñ Abdoulaye Yakhine ñu ko doon yeesal mu ñëwoon nag nemmeeku taalibe yi ñëw nemmeeku doomam sama yaram dafa daw bi ma gisee sëñ Cheikh ñëw toog sukk si yaayam sëñ Cheikh maa ngi soog a gis sëñ Cheikh ñeme nit sëñ Cheikh ku ko xam-xam ni ñemewul nit ñemewul mbooloo bëggul rajo bëggul télé waaye tey ba mu yégee ni yaayam ñëw na lépp lu mu doon def bàyyi na ko ñëw fekk si yaayam sukk si wetu yaayam comme soxna si ñu ngi la génn ay xéewal loolu nag dafa am solo waaye nag ñu ñëw daal tey nag fii ñu toog liggéey bii nga xam ni mooy liggéeyu kër Sëñ Abdoulaye Yakhine bi dañoo bëggoon rek ko soxna si daal di si am ay kàddu soññe taalibe yi soññe jullitu yàlla yi wane ni liggéeyu baayam bii képp koo xam ne jàpp nga si sa këru àjjana yi ëllëg de dina la leer naññ déggal magam nag soxna Saybata Aïdara soxna Saybata yal na fi yàgg te wér waaye woykat bi dafa am benn woy bu mu woyoon dafa ni boo amee ñaar fukki at ak ñaar waaye suñu leer yi nit am soxna Tikam nii soxna Bintu nii soxna Saybata nii yal na seen jëmm mel ni ko am ñaar fukki at ak ñaar na ko woykat ba waxee woon ci barke Seydina Muhammad comme soxna si ñu ngi lay ziyaare di la nuyu di ñaan nga yàgg fi ànd ak sa mag ànd ak Sénégal gépp yàlla daal lu baax lay def comme nag soxna si fii nga ñëw tey sa kër mag ñëwaat tey ngir sa liggéeyu waajur wii ñu bëggoon nag nga ñaaxal nu jullitu yàlla yi won taalibe yi ni
yaay leeru Muhammad rasulillahi te nga yàgg fi lool te wér Aïdara Chérif Muhammad rasulillahi soxna Bintu Sukura mu ngi nii toog doon leeru Cheikh Abdoulaye Yaqin mu ñaanal ko mu yàgg fi te wér adduna yëpp dañuy laajte ndax soxna sëñ Abdoulaye Yaqin am na ay leer waaye nag moom dafa toppoon si ginnaaw magam rek tey jii bu feeñee liggéeyu baayam bii moo ko waral waaye wutewu ko adduna wutewu ko cër wutewu ko pos wutewu ko lenn topp na daal si ginnaaw magam ba liggéey bii ñëw mënut a ñàkk nag mu génn soññe woo ay mbokkam ay xaritam ak ay taalibeem Aïdara Chérif ñu ngi lay nuyu. bismillahi rahmani rahim auzu billahi mina shaytaani rajiim laa hawla wa laa quwwata illaa billah laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah al yaqin maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla ci sama baay moom borom tey ak ëllëg dana leen taxaw aar leen muccal leen làq leen fa yàq dul dem ci barke Cheikh Abdoulaye Yaqin liggéeyam bi ni ngeen ko tàmbalee yàlla ngeen ko yeggale ci barke Rasulullah te lu ngeen ci man na ngeen ko ci def suñu liggéeyu yàlla la ak Cheikh Abdoulaye Yaqin ñoom ñaar dañuy fay bor ñëwuñu bor dañu ko mën a fay Yaqin ni ci waay ñaq rek man na maa waa ne dina fekk ba sax billaahi wallaahi taala lu ci waay def yàquwul ndax liggéey na lu ko jar jaar na fu metti waaye lépp muñ na ko ngi jëmmi saaba yi rek yàlla indi ko seeni loxo mu ànd ak ñoom ba mu rafet lool saaba yëpp làqu tey waaye seenu njaboot lu seen baay doon def ak seeni waajur ñu nga ca lu raw loola ndax song nañu liggéey bi def nañ ñu ngi ciy def seen doole ak seen alal ak seen paste bu mat set rafetal nañu kon yàlla miy fay tey saafara yàlla leen ko defal ci barke Abdoulaye Yaqin yàlla leen sama baay taxaw fa taxaw jafee yàlla leen fajal aajo yi teggal leen tisi dàqal leen lor yi dàqal leen lépp lu ngeen ragal seenu njaboot yàlla na yàlla defal loolu ci ñoom ci barke sama baay dañ leen di dénk yàlla ak Cheikh Abdoulaye Yaqin lu waay jëf yaa ko moom liggéey bi Yaqin bi lu waay jëf rek yaa ko moom noonu sant yàlla sant yonent bi leen sant leen ñaanal jàmmi biir ak jàmmi biti balu ak ñëpp nag balu ak ñëpp yàgg fi lool te wér. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الإله اكفني الأقدار يا الله سفي البقاء به فيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وسع وملك وأتلق فيك يا الله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الحمد لله الله أكبر لا إله إلا الله لله الحمد لا إله إلا الحمد لله الله أكبر لا إله إلا الله ولله الحمد لا إله إلا الله الحمد لله الله لا إله
إله إلا الله آمنا رسول الله من عذابنا لا إله إلا الله آمنا رسول الله لا إله إلا الله آمنا رسول الله من عزامنا لا إله إلا الله آمنا رسول الله يا لا إله إلا الله آمنا رسول الله يا سامنا لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله تعالى رب الله عليه وسلم آمين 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 مرحبا بأبيبه وقرة عينه مرحبا بأبيبه وقلت عينه محمد بن عبد الله عليه مرحبا بأبيبه وقلت عينه محمد بن عبد الله عليه وسلم أنا اللي نبغى أنا اللي نبغى أبي أكتجل نمدل أنا اللي أكتجل بايلكم يا زمان نمدل مرحبا بأبيبه وقلت عينه محمد بن عبد الله عليه وسلم مرحبا بحبيبي وقلت عينه محمد بن عبد الله عليه وسلم مرحبا بحبيبي وقلت عينه محمد بن عبد الله عليه وسلم لو ما تكون جدك فتاك ما تقول لا إله إلا الله مدي رسول الله لو ما تكون جدك ما تقول الله يبقى لا إله إلا الله مدي رسول الله لو ما تكون جدك ما تقول الله يبقى لا إله إلا الله مدي رسول الله ربي الله ورننا من دور صلى الله تعالى عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله مدي رسول الله هذا من الله وهذا إلا الله لا إله إلا الله مدي رسول الله نقبا بأبيبه الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الإله اكفني الأقدار يا الله سفي البقاء به فيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وسع وملك وأتلق فيك يا الله واجهتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما شئت في دنياك يا الله أنت الرحيم الذي أرجو برحمته أن لا ألاقي ضرا منك يا الله ملك يميني وقلبي سؤل يا ملكي
بلا حساب بجود منك يا الله حدثت سري يا قدوس مرتديا عني وعنك رديت الدهر يا الله أنت السلام Oh